Hello guys, welcome back to Easy English. Dalal leen ak jàmm ci njàngum tey mi. So today we are going to do something special. Tey nag dañuy def loo xamante ni dafa xaw a spécial. Dañuy tekki ci anglais benn wayu cosaan. So today we are going to translate or try to translate a very traditional song. Mu ngi tudd Mademba. Donc ñun ñëpp bañ nekkee xale mën naa wax ni ko suñu yaay yi doon nañu ko woyal. So let's start. Nañ commencé. Kuy laal Mademba. Who touched Mademba? Kan moo laal Mademba? Touch mooy laal. Sagar ga ca ndaa ci yaan. Sagar ga ca ndaa yaan. Sagar nag mooy cloth, a piece of cloth. Ndaa yaan xam naa benn bërëb la rek bu tudd noonu. So it's just a place called Ndayan, I guess. Kuy laal ndaat saay. Who is gonna touch? Speaking about Mademba. Wax ci Mademba doomam jooju. Kuy laal sama doom jee. Who is touching my child or who touched my child? Kan moo laal sama doom ji. Salaan jooy na wéetoo. Salaan jooy na wéet. Salaan benn garab la. So salaan is like a tree. And day doon garab goo xamante ni soo ko dafay jooy daal naa moo man salaan jooy na wéet sama doom my child sama soppe my darling dunda mata ñaanoo moom lay ñaan ci yàlla. We must pray for life. That's what I'm asking God for. God mooy yàlla loolu lay ñaan yàlla to ask for something. Laaj ñaan yàlla dara. Kuy laal or pray for something. Julli pour dara. Kuy laal sama doom ji. Who is gonna touch my child? Man xalaat wéet te jooy. I think about loneliness and cry. Man xalaat. I think. Ma xalaat. I think. Ma xalaat. I think when I think about loneliness I cry. Su may xalaat wéet damay jooy. Sama doom my child. Kuy laal sama doom ji. Who is gonna touch my child? Salaan jooyul wéetoo. Salaan jooyul wéet googu nag je pense que mën naa am ñaari translation mën na doon garab wala salaan tamit est-ce que doonul benn kii benn rabu àll boo xamante ni soo ko laalee rek day jooy. You guys can let me know because I am not gonna say something I don't know about mu wax loo xamante ni xaw ma ko. So thank you so much for watching and don't forget to like, share and follow. I love you guys. Bye bye and see you next time.